Ah, pourquoi on est signé dans le masque? Non, non, non. Alors, les nignes, on peut les faire parler. Damay ciosse rek comme nima def kérok dé Alay kérok ñu bëré bëri dañoo yaakaané dama laal fi dédét dama ciosse rek bayé dé nga lool tay damay ciosse añu mo ndaw ci gonégi waaw gonégi yégalé ba kilifa gi duggu sé néna lim fay ñew yépp musufa simi gëñoo musta simé ko yérém joxé ndo dam néna jafé jafé ndodou la waaw ma sel ko digi ginaawam gi waye toubay musufa simé ko ci mom ci mom mu gis bam té néké jék jék nañ ab dir aji def ko signe mom deuxième massage waaw niko néko ni xol kenal def ko ni li waron na nek télé li yar ko loxo bi niko gennal mu né ñul met fon pour genn ñu togu dir la deglu de bu baax ñu tok rek aji sar téléphone am bi baaxul téléphone am bi waaw buy wax il faut mu me libre la pour di mën di dégg yow li ngay wax xamna wone un problème écoute le téléphone bi doon am waaw mu moy libre ko mu dégg aji ne ko ñew leen ngeen jël sima paré na koku ne ko ngeen bal ma ci cadeau gi de dama ko bëgg wax textuellement bal ma ci cadeau gi koku ne ko aladi wa lol mën na ko xol manam ku yek bopam moko waw mu ne ko ba daana la très bien ay aladi ya ci yegg di li lan la ni waw koku ne ko ba daana la ba daana la neena mom dal li deg nako deg na ba daana la koku ne ko waw waye dal mom neena digeunte bimu genné ak bi aji genné di wax neena fofu sey sa xaju fa waxon dama lak viol fo nante yu nit yegge bopam sa xaju fa a peu près 2 3 minutes non nu fa nit yegge bopam man na fam parce que mi ngi dégg koku ne ko daanu na mu ne ko waw daanu na waye neena dal xamna ni c'est normal xëju fa waxontuma la viol de goma de deug na la gaay di ko jël ci aji indi test capsion bi moy yuñu defé test waaw tek ne len dama ëmb damay dem dañ may jël ci jakarta may jël ci ñu genn dama ëmb gis 4 4 waaw mu wax len ne len man dama ëmb commencé melni kuy paniquer ah genné 50,000 yi grand bi fay dem jox ko patron bi gene 10,000 may deuxième masseuse bi mu ne ko li nak ah mo ci lañ ko yob aji may na deuxième masseuse bi khalis 10,000 francs fek 50,000 gene 50,000 yi lañ fay neena le son ko fay wow. Ni commencé mu dem caisse jox ko patron bi wow. Ñewaat yëkëti 10,000 may ko mu ne ko kan nga ma daan may 10,000 kat kat bu ñul ko ñew jël ci ko ñu dem deuxième jour ba nak aji da ñew di jël ci bagage mi yérémi ne len sama papa daf ma génné ndax lima ëmb commencé joy ñun xalé itam ñom ñep ñuy joy ndax yërem ko ndax yërem ko ñu ne ko añal ba paré mu ne dédét patron bi ne kon añ bi défaral len ko ko bol bol ba du ko yobalé yenen yéré def sa ñu ne ko seenen yéré mu ne non mayna len ko ci lako wax ne ko aji yow lan ngay def ni lu xew qu'est-ce qui se passe yow amna loy manigancé deuxième masseuse bi waxo aji ne ko jëlal 100,000 francs yi te daw mu ne ko 100,000 mu ne ko mala ko may jël ko te daw genn gaaw dëkk bi dawal mu ne ko mais lan lay daw man 100,000 yi duma ko jël te waxo ma waxu 100,000 yi jugge ak lu xew mu ne ko jëlal te daw oh laaj xale bay netali de
deuxième masseuse bi li sapo bi la légui ma baye mu wax mom wax légui nak promettre na ko ne ko sa voix bi nak dama koy changer comme niñ koy defé ci tass bi alaaji ben ñaar duma wax dëkk bi nga dëkk té duma waxit fuma la jëlé ak fuma la fekk parce que yaayu mom c'est lool moko waxé day gaay dañuy sip ak yow dégg lool alaaji jëlal 100 millions té daw néna mu lakko ko ci sérir dañi tunni jimké do djouf jëlal ñaar fukk juni té daw mu né ko lumay daw ak ñaar fukk juni fuñ djugé mu lakkat ko lolou niko voilà. Niko lumay daw wax nga ko janki num dé tan djoufama mu né ko jangi rek jangi jëlal lik té daw aji waxoko mu bañ na du lal 100 000 francs waaw parce que xamul lu xew ba li xew ni xew té mom nak neeku ci dara da doon liggéey rek kon jotul lal 100 000 francs di jëluko la ilaha illallah mu ne ma amet man ak aji ak sonko ak yalla man nak dama ta yalla rek tax suma doon faral aji lay faral mais waye dal li xew dal man sax dayer li bañ ma yobbo police li la fa netali li yeneen yi nak doyna war élément bi duñ ko baye bu suba élément bi duñ ko baye bu suba non il faut ñu tek ko comme ça sérieux waaw non et puis lutax ñu koy tek ñu mu am important ñu tek ko parce que tay la assemblée war prononcer wu la ilaha illallah est-ce que da fay lever immunité parlementaire Allah di ñu def ba am daw si na la ko expliquer légui ni ci radio bala ñoo tagoto chimère ñu deglu ndaw si wala waaw lañ ko deglu man lañ ñëw bu baax waaw ak maam lañ ñëw bu baax mune ma demul mune ko duma ubbi parce que duma son sank la di ma fe mu dem ubbi bi mu ubbe mu dugal ci ñaan ni ki ñaan dugi ma ko kan mune ma sonku la mais dafa mel ni ku ko xamul man tamit ma dugg jox sonku salbe bi ci mako ba léegi de ak dem indi ilib bi donc ñoo toog ñu koy maasé dañuy maasé sonko maasé ko ba mu dëgg lu ñu pare ne sonko ne ci ginnaawam bi ñu koy ko maasé naat parce que day métti bu baax ak ñu yaar ñu may génn ci laa génn bi ma génnee dañ toog ci bitt taal sama téléphone di connecté wu du maasé sonko ba mu place sonko ba pare mu génn si bi mu génn see ma ne ko yow am nga lay manigancé ngay rappi nii rek man sax pour man leneen lay def mais xamu ne woon lii la ci jublu fi ma ñaawee ngir may fu ma ko déggee muy wax téléphone parce que téléphone am bi dafa am problème écoute il faut mu def ko mes livres mun a wax bu ma ko defee mes livres wàññi ko mais man maa ngi dégg parce que soreewuñu mu ne ko waa mu ne ko ñu ngi lay jël si léegi après ci la dem ubbi sonko sonko dem ñibbi mu tëjaat bunt bi ñëw versi suñu patron moom jëkkëram moo fi nekkoon moom nekk ko 50 000 ñu fekk 10 000 francs moom moo ko ko 10 000 nag ñu ma sonko moom ko ne ko ne ko mais li mu nekk ci tur bi moo ñu rëpp rëpp xam nga ni boo defee loo xam ne wóoru doo toog ñu rëpp rëpp mu ne ko yow am nga looy mën a gaasu de mu ne pat ñu ci kaw mu fekk ko ci kaw mu ne ko lan la mu ne sama yaay mu ne mën naa ñëw léegi parce que suba daa am fu may yoon fekk na dëkk laa dem nañu ne dafa ëmb Zik FM Dakar mu indi fi texte dugg rëss itam mais indiwul li wone ni lii texte la xotti texte mi la indi te ko ci kaw taabu bi fi sarale kii di nekk mu ne ko ay aji couvre fu bi fooy dem mu ne Jakarta moo may yóbbu mu ne ko Jakarta mu ne ko Jakarta nan la la mën a yóbbu mu ne ma Jakarta ci koñi lay di ko ko génn mu ne ko waa baax na ci laa wàcc dem ni ko te aji moo ngi nekk sa kër gi bëgg ma nag tonton Ibrahima ñu dugg rek wala ñu def dara ba mu ubbi bunt bi dem tonton Ibrahima nag bàyyi si xel parce que woo na jeem aji ba expliqué ko mu bàyyi si xel aji jékki-jékki di dem rek ñu jug ma jug man ubbi ko bunt bi gis groupe xale yu góor xal mooy xale yu ndaw yi daw couvre fa pour man sax ay agresseur lañ maa ngi ko yuux naa ko aji wa ñee ko si mais faalewu ma mu jaat bi yéeg ci oto bi li muy yari
leer nañ mu yek dem sa lendemain mu ñow ay 15h 16h mu ñow bi mu ñowé ñu nak aji sa añbaangi ni mu ne dedet police la andal mu ne ko police mu ne wa jël leen suma yéré lu ñu soxla rek jël nit jël quelques yéré mu lému ko sax ñu timé bi set yépp mu ñu ko man ko comme police na andal kan gungi la muy dem may joy jank bi du joy parce que dama ko yëm ndax néna papam da ko guéné ñu dem ak ñu dem ba ci auto bi ni nit ñi di wax di wedd aduna nit ku nekk da nga wara wax rek te yalla rek tax ndax man limay wax dama ci am lu leet nañ te suñu ma woowé ma jaraat ñu dem ba ci auto bi tap tap bu ñu bo xamné dañ ko vitrine bo do gis aji xale bu goor bi tok aji bi ñu ñew xale bu goor bi wacc aji duggu dënd ak ben xale bu jigeen ak xale bu goor bi kon xana ci ginaaw ñi tang sax ak kenn ki goor ki nekk ci kanam bi dawal ak tenen ko goor ki nekk ci kanam kon xana duk 5 personnes ci auto bi aji dem même pas 30 minutes patron bi aksi ak police di ñu enquête wax ji ni la démé déguma yuxu déguma dara lo xamné sonko def nako ci biir libi wala mom té mom mo ñeu versé ba yëkëti xaaliss bi jox mako non la démé waaw ko yow bobu nga ko gis aji ma légui ni wala aji dëkk mu def lool bu paré mo gis ay bagage bobu lañ ko mujjé tek bot ko zoubé mu duggal bi histoire bi amé am ay 3 jours mu duggal estate bi ci yoy mu envoyé ko ay vocal on ko yañ na ko ci yow ya def li yëngal rew bu mu yëngu nga nan da nga def ay yoy mu li message bi bloqué ma bobu la ko mujjé dégg té bobu la ko mujjé gis té bobu sax ton tom ma yeen ñaar xana ay mbokk ngeen mak aji duñu ay mbokk dé ma do len ay mbokk dédé mais mom mayu la won xaaliss yëkëti wul won xaaliss may la wala aji yëkëti wul na 10000 francs bi sonko guéné mais mako mëna ko li nak mëna sonko mom ko may en plus bi nekk ci bureau bi néwon nako aji yow lan mo tax ngay def li lu ko jéral mu néma lool mo tax ma bëgg la jox 100000 francs nga dem man nak ma bañ mu lak la ko ci sé ma mu lak ko ci sé